dal leen ak jàmm ci li gën a fees ci xibaar yi ci site internet yi dañu koy daal di doore ak groupe e-media ginnaaw bañ doon amal seen lancement di e-radio 90.3 ca waxtu boobu nag Alassane Samb Diop nëbbul benn yoon ay bëgg-bëggam jëmale ko rek ci wàllum paysage médiatique bi moom nag mu ngay xam la rek ne ku def ñaar fukki at ci métier journalisme sa professionnalisme ak sa xarañte doonatul benn yoon lu ñuy naatable fii ci mim réew ci waxtu boobu nag Alassane Samb Diop rek mu ngi yokk ci ay kàddoom di xam leen ne ay wujjam bu len yabo paré ndaxte nak e-radio dafa fasiyene ñew jël place bu ñëk ci bu mu noppé sax ci yoy lé cadre lako Mamadou Ibra Kanti félu ginnaw ay cadeaux yu ñëk mom mi nékkon directeur général bu GFM mom nak mu doon ay cadeaux yu ñëk ñukoy soga dégg ginnaw rek bi mu joggé ci groupe Future Media mom ma fa nékkon directeur général bi mu ngay déggu ci rek ci la na lan mo waral ñu bayyi fi nga xamné modi groupe Future Media mom nak mu ngay xamlé rek né daña jukk ngir défendre lépp luy intérêt sénégalais waye nak ci adina wërngël kep waye rawati na ci dëndu Afrique mu ngay xamlé rek né jamono ji léñ képp ku joggé groupe Future Media ñëw ci e-media daña fasiyene doon ben say joxanté loxo ngir liggéey bu mucc ayep ba sénégalais yépp daal di ci gis seen bop